soldat bi dem xare ñibisi wul dund fay dé fayé kula om de to nek fétalam ani wa ñoomin kay ani ñoomin kay ñoomin kay ale family crew sur scène family crew gay nga xamanteni ñom la wajun war di ndamo ñu nek fiexta ci sen dekk en tout cas yare jam ale ale yare jam family crew igene me kay ngata ngat fofo fi ndef fi ngata ngat yeah ñomin kay ndef fi ngata ngat ingene meke injali dan jalit bari nga ngat ma ingenna dakaru fele yes andun felu yeah dakaru fele yeah anyo jor felu yes dakaru fele yes ngario boy ngado dj baya ketok all sure yes Kok
jori gada masin fe jam kangero la fo sugnain senye yara injo tanjo Yes, I. Yeah, you for 10. Holla at the real one. 1-7-4-0-9-9-8-6 is the number. Holla at the real one. Yeah, you know what I'm saying? Help me. Because you're going to be able to do it. You're going to be able to do it. You're going to be able to do it.